لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalib yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu bu baax sunu mbokk mi Serigne Cheikh Abdoul Ahad di sunu xarit it samay wax nag ci ndaje mi mën naa bañ a gudd kàddu yu gàtt rek lay doon mu mel ni ay borom xam-xam àddu nañ léegi jëme ci thème bu am solo rawatina ci waxtu wi muy politique ak l'islam wala worma di dëkk bi yàlloo ci ab taalibe bu taamu Tuuba ngir dëkk fi mu mel ne politique mbir la moo xam ne ku ko bañit yaa ngi koy dund waaye bari na ñu ko gedd ngir anam yi ñu koy jëfi ñu ngi koy pratiquer loolu buñ ne wax ne politique baaxul ci jëfin wala waaye du baatu politique moom la ñuy bonal loolu boroom xam-xam yi waroon nañ ci taxaw tuuti ab seetlu ndax baatu politique lenn la ci jëfin wi meneen mbir la mu mel ne jëfin wi amul lenn loo xam ne ci niñ ko aadawoo di gisee mën na nes koo dëppale ak lislaam ndax mbooloom góor ak jigéen mu daje ca bu ñu waxee li ci ëpp du ñu wax lañu nar bu ñu waxee lii dem deflee loolu lislaam bëggu ko defe naa bu ñu dee gedd politique looloo tax waaye du jëmmi politique ndax ku ko bañ politique ku ko bañ yaa ngi koy def mu mel ne kon jikko yi ña koy def la ñu xeeb ña koy bañ loolu la ñu bañ amaanaa waneen tëgginu politique bu bees boo nga xam ne dana dëppoo ak gëm-gëmi nit ñi ak seeni pas-pas def naa ku ko njëkk yëkkati nit ñi topp la ci waaye nag ala kulli haal am na loo xam ne jàpp nañu ne du doon lu nga xam ne ñëpp dañ ci mën a adhéré ñenn ñi rek ñoo koy mën a topp ñi ci des mën a topp la neen kon loolu buñ dee jàngale politique ak l'islam dañ ko war a xóotal dafa day lu am solo ndax politique day lu mënul ñàkk ceet ñu am nu ñu ko tëggee nu ñu ko baaxoo xam ñu xam ne noonu suñu génération bi yëpp ci lañ ko jàngee ñu gis ñu koy def ku xamutoon politique gisee ko noona da ngay jàpp ne politique kon du lu baax defe naa loolu rek la mu mel ne barab bii nag ñu woote tey Daaru Xuddoos la di kër Serigne Touba kër gii Serigne bi jaamu yàlla rek moo taxoon mu sàkk donte ne dëkk bépp sax waaye particulièrement kër gi nee nga fii la njëkk a gisee yonent bi ci jàkkee Daaru Xuddoos ji la ko gisee ba tax na wor ma jooju ñu wax ci Touba fenn wóor bu cee jiitu loolu it ñu ngi koy xamal mbokk yëpp sunu mbokk mi nag ñu ngi ko ñaanal mucc yàlla defal ko ndam ci li muy yëngu ndax xam nañ ne askan wi moo ko tax di yëngu ndax bu dee boppam rek la yàlla teral na ko ba mu daataan gane àdduna waaye nag gis-gis la am droit it topp gis-gisam ci lu wér waaye it ñuy kenn ku nekk sañ na am gis-gisam ci mbir loolu it kenn ku ne war na ko nangul moroomam amaanaa war mooy dëkk bi nag ci jaxase ak xuloo xeex loolu moom kenn sant ko kenn yàlla nu ci yàlla musal ndax mbiri saytaane la te saytaane kenn du ko yee kenn du yee fitna wasalaamaaleykum wa rahmatullah loolu rek la ñu amoon ci jërëjëf لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة